bëggee gars yi salaamaaleykum tawfeex lépp jàmm su fekk vous allez bien mon super bien sant yàlla tawfeex gars yi nañu abonné di partager like parce que day doxal bi gars yi nañu aimé abonné la yomb la nu ko def gars yi tey dañuy dikk ci biir Madiambal daal tey jàmbu na parce que dafa bind livre am jël livre bi wax ci lu ko saf xam nga livre bi daal kenn xamul livre lu kenn xamul lan la waaw livre bi daal xam naa bu seeree duñ ko jënd bu lii bu yombee duñ ko jënd moom xam naa loolu mooy gars yi jërul coupé jërul dagg jërul avancé dañ ko dégloo doon ñu dem déglu vidéo bi te ñëwaat. Ousmane Sonko digganteem ak armée junj naa ko naam ci li weesu waaye day laaj ñu del si waat ci digganteem ak police digganteem ak gendarmerie digganteem ak magistrat ku ne dégg na fi Ousmane Sonko magistrat bu yor dossier sikk na la xaañ na la xarab na la buñ la affecté déplacé yoratoo dossier bi fàtte na la ka ci yor dossier ba bokk na ci complot bi muy wax ba tax na xupp nañ fi ay magistrat yëkk nañ leen lu ne ba ñoom ñu seet bi seen bopp ci àtte bi ma jàpp nag ni bu fekkee Sénégal dafa nekk réew moom nii lu waay neex wax magistrat lu waay def ko kon nag war nañu tiit ci ëllëgi réew mi ma jàpp ni ku mel ni Barthélémy Diaz kuy fàttaliku tëj nañ ko fi kaso lu ëpp juróom-benni weer la ko waraloon mooy daa saaga ay magistrat li ñuy wax outrage à magistrat ñëpp di ko dégg magistrat yi naqarlu ko yoon teg ko loxo daan ko Ousmane Sonko nag dafa li mu wax ak magistrat yi dafa naa ne la Barthélémy Dias matu ko asaka loolu nag jógu ci tëkku na fi ay magistrat ay nitam tëkku nañu ay magistrat saaga nañ leen menacé nañ leen doon nañ fi jéem a song sax ay këri magistrat ba am na ku ca dee sax ci événement yi nga xam ne moom bu joon a xew juin ci jéem a song kër magistrat ba ñu door ko bal kon yooyu yëpp tamit dafa nekk loolu nii mi ngi ci waaye li nga xamee ni que moo gën a doy waar ci mbir mi mooy du benn du ñaar Ousmane Sonko tuumal na police ak gendarmerie ak armée génne ay information ya nga xamee ni que xëy na bu ci police ak gendarmerie wala ak armée sukkandiku woon réew mi mën naa tàkk fàttaliku leen ni 3 avril 2023 Ousmane Sonko def na fi déclaration ba nga xam ne ak waa Pastef daa bañ ba armée lu musul def tontu responsable politique def communiqué kon nag loolu defe naa ne mi ngi bëgg a jéggi dayoo loolu delsi naa ci téere bi pour fàttaliku wax naa tamit jaar-jaar yi nga xam ne wala li Ousmane Sonko seq ak armée bi ak police chef yi armée ak chef gendarmerie lu mu wax ci ñoom la nga xamee ni wérut wala lu mu wax ci ñoom la nga xamee ni mën naa féewale wala mu indi musiba ci biir réew mi kooku ku jàngaat téere bi di nga ko ñu fekk am na pàcc bu ko jagleel lu jëm ci lu mel noonu am na pàcc ba nga xamee ni nag taxaw seetlu la wala jàngat la ci Ousmane Sonko discours am discours bi ku koy seet li ñuy wax populisme moo di Ousmane Sonko ku mu jàkkaar lool la nga bëgg a dégg la lay wax seetul dëppoo na ak yoon am déet seetul mën naa nekk wala nekkut seetul ba xam waxu na wala waxuwul dafa jàpp ni te loolu ay jegewaaleem am na ni ñu àndoon ak moom nettali nañ ko ni Ousmane Sonko moom li mu def ci xelam mooy jàpp na ni Sénégalais boo jàkkaarloo wax ko la mu bëgg a dégg soo ko waxee rek mu ànd ak yow moo tax te loolu ni populiste yi doxale ci àddina noonu la mel dañuy dikk fekk ki nga xamee ni xiif na mu ni ko dinaa la jox loo lekk ki nga xamee ni am na lu mu bëggul ku mu ni xëy na kii jàpp na ne bëggul mbirum góor jigéen mu ne ko dinaa fi jëlee góor jigéen kii bëgg na peine de mort mu ne ko dinaa indi peine de mort kii bëgg na lii mu ne ko dinaa def lii kii bëgg na lii mu ne ba nga xam ne day mujj day dugal loxoom ci loolu nii sax boo moytuwul tey bu yàlla dogaloon nguur gi nekk ci loxoom dina ko jaaxal wala mu dina lëj ci loxoom loolu indi naa ci ay firnde ci ay déclaration ya nga xam ne dama ko toppat benn ak benn di ko indi di wax naan kañ la ko def ak nu mu ko waxee ak fan la ko waxee loolu ma indi ci jàngat bu yaatu jàngat bi nag li muy indi moo di responsable politique ba nga xamee ni que yow mën ngaa bëgg lu neex waa MFDC pour ni da ngay wuti nguur gi ndax pour ñu jàppale la te waa MFDC bëgg a beddeeku ci Sénégal yaakaar naa ne tey bu sa pexe jubee musiba dina am ci réew wala dinañu tàqale Sénégal wala ak Casamance ma seetlu ni
Ousmane Sonko responsable politique ba nga xamee ni la day wax lu neex salafiste yi ci seen façon doxalin diine bu jàkkaarloog ñoom wax leen la nga xamee ni que mooy li ñu bëgg a dégg mooy nañu fexe ba nga xamee ni seen façon diine dinañ ko fi jële ay nitam di ko wax ku ne dégg na fi Ngagne Demba Touré la mu fa wax ci seen projet Pastef ku ne dégg na fi ay jëfin wala ay taxawaay ya nga xam ne Ousmane Sonko taxaw na ko lu wax ko lu neex mouvement salafiste yi wax naa fi tamit ay jàppale yu ko ay frères musulmans ak waa mouvement salafiste international di jàppale ku mel noonu bu taxawee jàkkaarloog sëriñ si bu ko neexee mu dem sukk Touba ni diw mooy sama sëriñ ba léegi mu ni diw mooy sama sëriñ ku ne fekk na ko fi bu ko neexee mu dem Tiwaawan wax la ñu bëgg a dégg wala mu dem Léona Niassène wala Medina Baye wax la ñu bëgg a dégg wala mu dem Ndiassane wax la ñu bëgg a dégg te fekk loola dëppoowul ak la nga xamee ni nekk na lu wér ci moom kon loolu tamit indi naa ci ay firnde ak ay taxaw seetlu wale naa tamit ak beddi konteem gu muy def ci réew mi mu ni maire la Ziguinchor nga xam ne dafa nekk réew moom nii béréb ba nga xam ne bari na fa ñañ ni bokkuñu ak moom diine waaye ku ne seetlu la ni maire wu Ziguinchor musta nangoo teg tànkam ci église ba bañ koy inauguré sax te bari na lu ma indi ci ay firnde ci livre bi ni que kat ñëwee nekk ay catholique wala ñu nekk ay catholique Sénégal gis nañu ay doxalin ak ay wax ak defiinu Ousmane Sonko ya nga xam ne ñoom war nañoo mën a tiit ci seen ëllëg ci réew moom ni Ousmane Sonko moo koy jiite loolu yooyu yëpp ay firnde la ya nga xamee ne indi naa ko ci biir livre bi di wane ni ak tiit guñ ci war a tiit dama fàttali ci livre bi tamit waxtaan wax ne amoon naa ko wala lu ma seqoon ak ay kilifa yi diine yu nekk Touba loolu ba ñu élection 2019 ba mu amee ba pare Macky Sall nekk président ñu fal ko mu am 58% des suffrages ka ca toppoon nekk Idrissa Seck am 28% des suffrages Ousmane Sonko moo ci toppoon am lu toll 15% des suffrages campagne ba ku ne gis na ni ñu demee wax naa leen ba ñuy joxe résultats yi coow la ca am ak ñolti yi ca am dafa am kilifa gu nekk Touba damay tudd turam ndaxte sama xarit la sama wóllëre la muy Cheikh Bass Abdou Khadre moom ak ay kilifa yu bari Touba dañuy faral di waxtaan ak man di diisoo ak man di ma laaj sama xalaat ci mbir yu xew ci réew mi ak naka laa ko gisee ak nuñ ci war a taxawee bi élection yi jàllee daf maa woo ni ma bëggoon naa ñu waxtaan ci réew mi muy élection 2019 ma xëy dem seeti ko ñu toog waxtaan ma ne ko daal ak lu mën di xew li nga xamee ni mooy ñëw war nañ cee bàyyi xel mu ni ma lan ma ne ko Ousmane Sonko moo nekk 3e ci élection yi xaw ma élection yéen di ñëw dooleem dina yokk am dina wàññeeku waaye ku am looy tiit ci moom waa Touba ñoo war a gën a tiit ci moom ndax kat pexe bu jubee Touba lay jëkk na saxal li xew Touba di façon diine bi Touba am bokkul ak li nga xam ne ñoom jublu nañ ko mooy ñi mu àndal jublu nañ ko mooy salafiste yi ma ni ko loolu war nañ cee bàyyi xel mu ni ma li nga wax ni kat moom sëñ ma jàmbal lu ñu war a waxtaane la waaye lii kat jar naa tiit du moom rek laa ci waxal wax naa ci yeneen kilifa ya nga xamee ni que ci Touba la ñu nekk jege xalif bi di waxtaan ak moom te defe naa ni sama digganteeg ñoom ku ne xam na ko ndaxte kat gis nañu coow yi bi mu amee luñ doon aaye Touba ci activité politique wala fitna am na fa te Ousmane Sonko ki nitam ñoo ko fa def. yaa ngi fen de loolu tamit nag wax dëgg yàlla dinaa ko ci livre bi indi ay firnde ya nga xam ni kenn du ko mën a teggi ni kat lii moo xewoon démb ak bërki démb. da ngay fen de yaa ngi fen de